xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Birame Souleye Diop di ministre du pétrole et des mines ginnaaw ba mu demee ci université Gaston Berger bu Saint-Louis yëkkati woon na foofu ay kàddu yu juraat polémique ci réewu Sénégal ba kii di Seydou Gassama di secrétaire exécutif bu Amnesty International ci réewu Sénégal daal di ciy àddu si li ni mel kii di Birame Souleye Diop daa xamaloon étudiants yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy partisan wu parti bi di Pastef que ne ñoom ñoo war a nekk bouclier wu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ndax képp ku leen attaqué ñoom ñoo ko war a daal di attaqué waaye tamit képp ku leen saaga ñoom ñoo la war a daal di saaga ginnaaw nag ba Birame Souleye Diop yëkkatee kàddu yooyee kii di Seydou Gassama daal dina ciy àddu kii di Seydou Gassama ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee kookee di Birame Souleye Diop yëkkati ci digg penc mi ci réew mi di Sénégal que ne kàddu yooyee waru ko woon a yëkkati benn yoon ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne bis buñ tàmbalee di teewee ay saaga yuy bàyyeekoo ci opposition bi waaye tamit di bàyyeekoo ci parti au pouvoir ne lu leer ba am moom mooy que ne anarchie moom mooy am ci réewu Sénégal maanaam dañuy daal di nekk ci dëkk boo xam ne yoon nekkatu fa nee nag lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel du tee procureur de la république di autosaisiru di topp ñi nga xam ne ñoom ñooy amal saaga yooyee ci réewu Sénégal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne solution bi nga xam ne moom la ministre bii di Birame Souleye Diop daal di joxe ngir ne day aar son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ne solution boobee du solution bu gën. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.